أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yu tedd yi siful seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo bu lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen ci tafsirul Quran bi. tabarakallahu ñu ngi woon ak yéen ci suratul hajj, tolloon ci aaya fukkeel bi ak juróom fu mu naan inna allaha yudxilu alladina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min taxtiha al anhaaru inna allaha yafcalu ma yurid. tabarakallahu waxoon na ci gannaaw ki nga xam ne dafay jaamu yàlla ci sikk sàkk, bu ko yiw dikkalee mu ànd ak dal, bu fekkee ne fitna da koo dikkal sa jaamu ga mu daldi wëlbatiku nag dellu ci kéeféer, mu xamaloon ñi ne kooku perte na àdduna perte àllaaxira. tabaarakallaahu xamal ñu ne ma ngay jaamu leneen lu dul yàlla te moo di xërëm ya, te jaamu googu muy jaamu leneen lu dul yàlla loolu muy jaamu bu ko ñàkkoon a jaamu du ko loru, jaamu gim koy jaamu du ko jëriñ, kon loolu ak cànkote la. tabarakallahu tey nag muy wax ak ñun di ñu xamal ki nga xam ne moom moo gëm yàlla di ko wéetal, di jëf-jëf ju baax, jëf ju yiw, ana lan la koy xaare moom borom bi tabaraka wa taala. ci lay wax ne inna allaha naka yàlla yudxilu day dugal alladina gaaya nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu te ñuy jëf as-saalihaat yi jëf yi yiw yi. jalal ne saalihaat yi mu ngi ci nammu farata yi ak naafila yi, moo tax dag naan wa amilu te ñuy jëf as-saalihaat yi farata yi ak naafila yi. borom bi tabaraka wa taala moo leen di dugal fan la leen di dugal jannatin aljanna ya nga xam ne tajri dana mu daw min taxtiha tukkee sa suufu aljanna yooyu al anhaaru yolnde yay ñeent. inna allaha naka yàlla yafaalu day def maa yuridu lépp loo xam ne moom la nammu, ndax moom mooy faalun li ma yurid. nee na moom borom bi tabaraka wa taala mooy dugal ña nga xam ne ñoo gëm tey jëf-jëf ju yiw, te mooy farata yi nga xam ne moom la seen borom tabaraka wa taala faratal ci ñoom ñu di si taxaw di ko joxe ni leen ko borom bi tabaraka wa taala digalee, duñ yem ca farata ya waaye di ci tofal ay naafila. nee na moom borom bi tabaraka wa taala moo leen di dugal aljanna ya nga xam ne aljanna yooyu jéggi na dayoo ci neex. nee na sa suufu aljanna yooyu am na ay yolnde ya fay daw, yolnde yooyu nag boo jàngee alquran tàmbaleel baqara wàcc jëm suuf fenn la ko tudd détaillé ko fa, te mooy sa suratu muhammad suratul qital. foofu moom bam ne masalul jannati allati wa'ida almuttaqun daf caa teg na fiha anhaarun min ma'in ghayri asinin wa anhaarun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaarun min khamrin ladhatin lisharibina wa anhaarun min asalin musaffa. tabarakallahu nee na yolnde yooyu, nee na benn bi ndox la, ndox moo xam ne du soppeeku. nee na beneen bi soow la, soow moo xam ne du soppeeku. min labanin lam yataghayyar taamu, cafkam du soppeeku. nee na itam am na ci beneen yolnde boo xam ne sàngara la, sàngara soo xam ne lazzatin lisharibin, sàngara soo xam ne boo ko naanee day neex, sàngara soo xam ne doo ko naan muy métti sa bopp, sàngara soo xam ne du jaxase saw xel,
tabarakallahu nee na itam am na beneen yolnde woo xam ne lem la lem woo xam ne lem wu sell la lem woo xam ne benn tilim tilim nekku ca bokkut ak lem bi nga xam ne moom ngay naan ci aduna moo tax mu ne inna allaha naka yàlla yudxilu day dugal alladina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu te ñuy jëf as-saalihaati farata yeeg naafila yi moo leen di dugal jannatin aljanna ya nga xam ne tajri dana mu daw min taxtiha tukkee sa suufu aljanna ya al anhaaru yolnde yay ñeent inna allaha naka yàlla yafaalu day def maa yuridu lépp loo xam ne moom la namm moom yàlla daal mooy teral ki nga xam ne moo ko topp waaye képp koo xam ne mooy nga ko toppoo ko moom borom bi tabaraka wa taala xamal ne ëllëg dana la doye dal mu teg si ne man kaana yadunnu an lan yansurahu allahu fi dunya wal axira falyamdud bi sababin ila samaa'i summa liyaqta falyandur hal yudibanna kayduhu ma yaxiz tabarakallahu aaya bi borom bi tabaraka wa taala mu ngi ciy wax ak ñi nga xam ne dañ ne woon yàlla du dimbale ab yenantam muhammad mi daal ku ko topp ci perte ngay mujj ndax ay mbiram jëmul kanam borom bi tabaraka wa taala wàcce aaya bi nag di wax ak ñoom di leen xamal ne ku yaakaar ne yàlla du dimbale ab yenantam boo yeboo nga jël ab buum takk ci sa kaw téeg tabarakallahu dal di rey sa bopp xool ndax la lay merloo tabarakallahu borom bi tabaraka wa taala du ko def ndax loolu dana demee sag mer wala déet moom lay wax ne man kaana ku nekk na yazunnu di njortu ne an lan yansurahu ne borom bi du dimbale allah yansurahu du dimbale ko allahu yàlla moom muhammad ku njortu ne yàlla du ko dimbale fi dunya ci aduna wal axirati ak alaxira falyamdud na tallal bi sababin jalal ne ci buum noonu nga koy firee bi sababin ci buum ay bi hablin ila samaayi mu jëm kaw asamaan bi maana ci kaw téegu néegam na jël buum takk ca kaw téegu néegam dal di ko takk ci doqam dal di rey boppam summa li yaqta topp mu dal di dog nag doqam fal yandur na xool hal yuzibanna bu defee loolu ba pare na xool hal yuzibanna ndax dana deme kayduhu pexem ma yaxisu la nga xam ne moo koy merlo ci ñàkkaat dimbalek borom bi tabaraka wa taala ab yenantam bu fekkee ne loolu la njortu borom bi tabaraka wa taala nee na def lii xool ndax la koy merloo loolu dana yóbbu ak meram wala déet man kaana ku nekk na yazunnu di njortu ne allan yansurahu du dimbale ko moom muhammad allahu yàlla fi dunya ci aduna wal axirati ak alaxira fal yamdud na tàllal bi sababin ci buum ila samaay mu jëm kaw asamaan samaay gi nag mu ngi ci nammu téegu néegam summa li yaqta topp mu daal di dog nag doqam fal yandur mu xool hal yuzibanna ndax dana demee kayduhu meram ma yaxiisu la nga xam ne moo koy merlo tabarakallahu yàlla dimbale na ab yenantam ala inna nasrallahi qarib mu teg si na wa kadalika naka noonu ñu wàccee ay yi nga xam ne moo jiitu anzalnahu la ñu wàccee alquran te mooy ay yi nga xam ne moo des ayatin mu nekk ay aaya bayyinatin yoo xam ne yu bér lañ wa anna allaha naka yàlla yahdi mooy gindi man yuridu képp ku mu namm moom borom bi tabaraka wa taala nee na ay yi nga jot a jàng ni ma ko wàccee naka noonu it ay yi dikk noonu laa ko wàccee comme ni ma wàccee ay yi nga xam ne moo jiitu woon lépp ci man yàlla la bàyyee ko wuti amu ci yi bàyyeekowul ci fii yi bàyyeekoo feneen lépp ci man yàlla la bàyyee ko
man borom bi tabaraka wa taala nag maay xool ku ma neex ma jubal ko ci sama aaya alquran yi moo tax aaya alquran yi lu muy bari bari ak waare nit man caa waaroo ku yàlla bëggul nga waaroo ca doo ca waaroo ku yàlla bëggul nga jubee ci aaya alquran yi manoo ci jubee de kon yàlla rek moom lay neex wa anna allaha yahdi man yurid hatta yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boromam tabaraka wa taala nee na ko duwul ne ku la neex nga jubal man yàlla maay jubal ku ma neex innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha kon doomu aadama bi daal nay sabablu rek nekk ci li nga xam ne moom la ko boromam digal tabarakallahu bu ko defee boromam mën na kaa dimbale waaye doomu aadama bi manta soobu ci loo xam ne neexul borom bi tabaraka wa taala yàlla daal moom lay neex rek mu sóob la ci yoon wi bu ko neexul moom yàlla mënoy soobu ci yoon wi waaye nag moom yàlla may na la nga mën a sabablu kon sabablul borom bi tabaraka wa taala fekk ci la ci sak sabablu ak mbaax ku yàlla baaxalul mënoo baax waaye nag yoon yi nit di jaar ba baax yàlla rëddal na la ko kon jaaral ci yoon woowu ba yàlla fekk la fa inna alladina mu teg ci ne inna alladina ak gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ walladina ak gaa yi nga xam ne haadu ñoo yahuutu te ñoo di yahud yi wa saabiina ak saabiuuna yi nee nañ saabiuuna yi taifa la min al yahud benn kuréel la bu bokk ci yahud yi wan nasara ak nasaraan yi wal majuusa ak majuus ñan ñoo di majuus nee nañ ñooy gaa yooyu nga xam ne ñoom dañ daan jaamu safara wala din ak gaa yi nga xam ne ashraku ñoom ñoo bokkaale ak yàlla te moo di yéeféer yi inna allaha naka yàlla yafsilu dana mu taqale baynahum seen diggante yawmal qiyamati ëllëg yawmal qiyam jël ñi nga xam ne ñoo gëm dugal leen aljanna ña sa des ñépp mu yóbbu leen safara ndax inna allaha naka yàlla shahidun aji seede la moom borom bi tabaraka wa taala bi maana aji xam la ala kulli shay'in ci lépp lëf la nga xam ne jëf nañ ko moom borom bi tabaraka wa taala xam na lépp amul dara loo xam ne rëcc na ko tabaraka wa taala mu ngi xamal ne diina yi lu ñuy bari bari benn rek mooy bi nga xam ne moom la gërëm te moo di diina l'islam bi nga xam ne moom la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw woo xeet wi jëmee leen ca inna diina inda allahi l islam ndax tabaraka wa taala nee nañ diina yi juróom benn lañ benn diina rek mooy bi nga xam ne moom moo ñeel borom bi tabaraka wa taala comme ni mu ko waxee ci aaya bi inna alladina amanu ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm yàlla nekk ci diina l'islam ñan la ci teg walladina haadu ñi nga xam ne ay yahud lañ ak saabiuuna yi ak nasara ak almajus ak ñi nga xam ne dañuy bokkale yàlla juróom yi yépp seytaane lañu ñeel benn daal mooy bi nga xam ne moom la ci yàlla gërëm moom la ne inna allaha yafsilu baynahum yawma alqiyama ëllëg yawma alqiyama dama leen di tàqale ñi nga xam ne ñoom ñooy mu'minuna yi ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ñoom lay dugal aljanna ñette des ñépp mu yóbbu leen safara ndax kat diina bu yahud diina bu nasaraan bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee benn diina rek mooy diina joo xam ne ju wér la ñu war kaa topp mooy diina l'islam waaye mënatooy nekk ci diina yahud mu wér mënooy nekk ci diina nasaraan mu wér gannaaw bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na moo tax borom bi tabaraka wa taala ne inna alladina naka gaay nga xam ne amanu gëm nañ walladina ak gaay nga xam ne haadu ñoom ñoo yahutu te moo di yahud yi wassaabiuna ak ñi nga xam ne ay saabi lañ te benn kuréel la moom saabi ci
biir yahud wan nasara ak ñi nga xam ne ay nasaraan lañ wal majus ak ñi nga xam ne ay majus lañ nee nañ majus ñoom ñooy ñi nga xam ne dañ daan jaamu safara wallazina ak gaa yi nga xam ne ashrako ñoom ñoo bokkaale ak yàlla inna allaha naka yàlla yafsilu day tàqale baynahum seen diggante yawmal qiyaama ëllëg yawmal qiyaama inna allaha naka yàlla shahidun aji seede la ala kulli shay'in ci lépp lëf bi maana aji xam la moom borom bi tabaraka wa taala lépp loo xam ne jëf nañ ko xam naa kon tabarakallahu dañuy taxaw foofu ba ëllëg incha allah ñu jàll ci beneen darsu tabarakallahu lépp lu ci leer ci yàlla la lépp lu ci dëng suñ gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax ne in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh